bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba bismillahi kayire santaane jubal yoona di distaane murit kay leen nu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane bismillahi kayire santaane jubal yoona di distaane murit kay leen nu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane di leen aw yoon te wattuy pax te wattum ndox mu mel ni sox xalam leen deende kon ngeen sax ci jàq ak dox di distaane bu ngeen sooboo bu leen mooy yoon wut leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbalu leen ku yóbbalu moom du ñeetaane bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraan manu jëm ëllëg fa ku bon di jooy ndayam ku baax di fa bég bareetaane bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraan manu jëm ëllëg fa ku bon di jooy ndayam ku baax di fa bég bareetaane ëllëg la añu murit di lewee fa aljana la yi ngëneel di xewee nenaa foofee la waay di kawe na ngeen dëddu fii te yalwaani muñul cib door ku lay reetaan bu yàggee gil ñu lay ñeetaan njal bee nu ku murit yalwaan bu seexee dootu xaaraani ku bëgg ngëneel yu rëyu ko yeew na sax di zikar ci biiru njéew añub tur yàlla moom dafa teew dangay bég foo ko seetaane ku sakkoo bay dafay naataan zikar mooy naan gu doy kéemaan zikar kan leeri bur lay naan ci kaasub góor ña lay naane ku sakkoo bay dafay naataan zikar mooy naan gu doy kéemaan zikar kan leeri bur lay naan ci kaasu bu góor ña lay naane ne naa bur yàlla may mab kaas ci kaasu bu góor ña def ko ni faas te dolli ma yow gannaaw ba mu kaas ci say leer ndax ma dimbaani borom sunu jaam ñi yiir ma mat ma man li nga digle mën lu rafet musal ma ci wax musal ma ci bët musal ma ci biiri seytaane borom sunu yaw musal ma mat borom sunu yaw dimbal ma mat liggéey digle te man lu rafet musal ma ci wax musal ma ci bët musal ma ci biiri seytaane